man la madame Coly Aïssatou di leen nuyu d'abord ñu woon di waxtaan ak yéen tey ci benn ponk boo xam ne bu rëy rëy la bu am solo te amal njëriñ bi askan wi am njëriñ jigéen ñi muy indi wér-gu-yaram ci lépp loo xam ne mooy organisation mbirum jur ak mbirum wasin ñu di ko wax planification familiale. muy planification familiale mu nekk programme boo xam ne dafa am solo ci mbirum ëmb ak wasin. planification familiale la may saytu ci biir njaboot gi mooy wér-gu-yaram ak bànneex ci biir kër yi te mu am solo lool moo tax ñetti ponk la jël en charge bi ci jëkk mooy ñiy sëy te bëgg am doom am jafe-jafe lool am ko bu leen ciy jéem a jàppale ndax mu mën a sotti. ñaareel bi mooy muy aar walla muy jël en charge képp koo xam ne am nga feebar bu lëkkaloog sëy ñu di ko wax IST. ñetteel bi nag mooy soriyaatool njur soriyaatool gën ngaa tuuti ëmb ak moromam 2 at. donc planification familiale mu nekk programme bi nga xamee ne tey mën na tax jigéen gi bu wasinee ba pare mën cee noppaliku ba retrouver waat wér-gu-yaramam mën a am jot yor njabootam aar njabootam saytu këram te it mu am ci jot boo xam ne moom ci boppam dana mën liggéey pour suqali boppam ndax wér-gu-yaram bu ci amee dana tax bakkan yi daan rot ci ëmb ak wasin walla gune yi ciy judd di loru lépp dina wàññeeku. donc mu nekk programme boo xam ne bu am solo la pour mën a tax di nga ci jot sa bakkan di nga ci améliorer sa état de santé. mais pour nga jot ci planification familiale boobu lan nga war a mën a def lan nga mën a jëfandikoo pour mën a def planning familial boobu. tey suñu waxtaan wi dañu koy accès ci ponk bu mujj bi mu di soriyaatool njur ak yan jumtukaay nga mën a jëfandikoo ba mën koo def. jumtukaay nag yi ci nekk nga mën koo jëfandikoo ba ca jëkk mooy bi ñuy wax pilule. ci Sénégal boobu lañ fi jëkk dugal ñu toftal ci bi ñuy wax dispositif intra-utérin ñeneen ñi di ko wax appareil muy bi nga xam ne ku jigéen ki daf koy dugal ci butitu njurukaayam. ñu doog a indi yeneen mooy piqûre bi mooy piqûre comme bi ñuy piqûre naturelle. beneen bi mooy bi ñuy wax implant wolof di ko wax brin nga xam ne dañ koy def ci loxo ku jigéen ki mu amit ay per yoo xam ne dañu koy compter bés bu ne pour nga xam waxtu woo xam ne mën nga cee sëy te doo ci jëlee ëmb. beneen bi it mooy li ñuy wax capote muy préservatif am na bu jigéen am na bu góor waaye ci mbir yooyu mënuñoo waxandoo yépp dañ ciy tànn benn waxtaane ko tey muy pilule. luy pilule? pilule ay doom la yoo xamee ne ñu di wax comprimé ku jigéen ki daf ko war a naan bés bu ne benn doom ci caageem mu tànn ko ndax planning kenn du ko imposer moom moo koy tànn fekk mu méngoog wér-gu-yaramam ñu jox ko ko. pilule nekk na ay doom yoo xam ne naan bi yomb na maanaam jëfandikoo bi yomb na soo ko naanee ba bàyyi heure boo bàyyee bëgg ci ëmb bu ci yàlla àndee weer woowu nga bàyyee mën nga cee jëlee ëmb. ñetteel bi heure boo ko bëggee bàyyi mën nga kaa bàyyi. donc mu nekk méthode boo xam ne bu wóor la bu wóor foo ko mën a amee du da ngay dem rek jëlal sa bopp pour nga amee ko il faut que ñu xool ndax méngoo na ak sa deret wala méngawul ak sa deret parce que garab la garab du ku nekk rek day jóg jël garab dañuy seet garab bi nga war a jël kon nag pilule am na ñu ko war a jël te pour mu mën a nekk il faut nga dem kër docteur soo demee kër docteur
di nga fa fekk docteur bi wala gynécologue bi wala sage-femme bi wala bu dee ci case de santé matone bi ñu formé wala di nga ci gis pharmaciens yi tamit mën nañ koo joxe mais nag pilule balaa ñu la koo jox il faut que ñu saytu sa yaram xool ndax mën nga ko jël wala mënuloo ko jël mais wax naa fi sànq ay ngëneel yu bari ay avantages yu bari ci planification familiale mais nag dafa am lu ñu xaw a nemmeeku tuuti mooy dafa am ñoo xamee ne ba bésu tey ñu ngi soxla planification familiale maanaam soriyaatoon njur seen yaram laaj na ko ba léegi ñu ngi continuer di ëmb ami jafe-jafe te nangu ñoo jëli méthode yi ñu fi lim sànq yenn ñi ñàkk xam la ndax mënuñoo ràññante lan moo nekk différence su soriyaatoon njur ak arrêté njur ba léegi ñaar ñooñu la ñuy jël lëkkaloo ko te wute na lool ñeneen ñi dañoo ñàkk xam lan mooy planification familiale ak la mu ëmb ñeenteel bi ñu mën a wax dafa am ñoo xame ne ragal moo leen taxa ñàkk jël méthode planification familiale ba léegi ragal boobu nag lu ko indi ay wax la ñuy dégg ci mbedd mi walla ñu ko di ko wax rajo Kanka mu nekk loo xam ne lañ koy wax soriyaatoo na lool ak planification familiale méthode yu ci nekk nañ koy jëfandikoo kon nag mu nekk loo xam ne tamit dafay indi ay gàllankoor yu bari pour nit ñi mën a dem jëfandikoo planification familiale léeg-léeg tamit ñu dégg ay wax yoo xamee ne dafay jaxase seen xel mu nekk ci loo xam ne dafa jëm ci seen diine ndax am na lu ñu leen di gëmloo loo xam ne tamit soriyaatoo nag lañ leen wax ndax ñun ci biir ministère de la santé am nañu programme bu rëy bu planification familiale buñ tuddee moytu neef te ci biir programme boobu ci membre yi am na ay imam ak ulema seen association baa ngi ci biir association réseau islam et population ñooñu tamit ñu ngi ci biir te ñoom it ñu ñuy jàppale di mën a xelal population di leen wax ne que planification familiale l'islam nangu na ko te ñu ngi ciy leeral lu bëree bëri ma di wax nekk encore képp koo xam ne bëgg na ku ko gën a leeral am na lu ko lënt am na lu ko lu leer ci boppam bii suñu waxtaan bu njëkk la daañu jël si waat war a duggaat ci yeneen ponk yoo xam ne mooy pilule boobu ñu jot a wax tey boo koy jël lan nga ci mën a gis lan nga ci mën a daj dinañ toogaat xool ndax kuy jël méthode tamit ña nga dëkkal sa jëkkër sa famille say njëkke say lépp war na la ñu jàppale pour nga jëmal sa wér-gu-yaram kanam donc naka la ñuy mën a defee soutien social boobu ndax gis nañ ne moom itamit dafa xaw a oyof tuuti dafa xaw a manqué ndax léeg-léeg ñoom ci seen bopp sax ñoo lay dévier naan la planning def na nii kon nag képp koo xam ne am na lu la lënt ma dellu si waat di ko bamtu ak loo xam ne yow dund nga ko ci planning familial te nga nangu wecceekunteeg ñun ay xalaat ñu ngi lay jox rendez-vous ci numéro bi ñuy affiché nii mën nga ci envoyer message par audio wala muy nekk ay bind wala mu nekk par WhatsApp su ko weesoo mën nga jël aussi email bi yónnee ci message te di leen wax ne ñay dugal seeni message ñay laajte soxlawuñu turu kenn luñ la di laaj mooy sa at ak gox bi nga dëkk kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci numéro yooyu yoo xam ne moom leen jot a affiché fii pour seeni question ak seeni contribution jërëjëf. waxtaan wi nekk na ci ndimbalu NPI Expand ak ADEMAS.